Jumaro kup ma waj sama agina kuyo sama ninger beaye Sénégal dégolet may Tema woyal jolof be Ali Ngoudiaye Leji tukuli ndiklan Njaay sare jaajana bodar zaman partant war na ci distance 1650 mètres gars yi jóg nañu Papa Sall gars yi jóg nañu 3 ans yi jóg nañu 3 ans yi jóg nañu waaye dafa mel ni damaa gis Kasumay dafa mel ni mi ngi ci kanam Kasumay ñëw na ak la Reine de Saba ñoom ñaar ñoo nekk ci kanam Kasumay la Reine de Saba deuxième position Kasumay moo fa nekk troisième position kan moo fa nekk troisième position quatrième position Diofior mi ngi quatrième position àndandoo toile fa kàlla macha allah benn tànk ba am solo ci ginnaaw Papa Sall. ma jóg gars yi jóg nañu Kasumay génn na la Reine de Saba génn na ñu ngi. ñoom ñaar nekk nañu benn fas. ñoom ñaar nekk nañu benn fas waaye ñu ngi ci virage bi ma jóg 3 ans yi dañuy xool ba xam lu ko loolu li mu indi woon teer da koy dëggal wala déet waaye kenn mu ndox course bi dafa si daw ñu ba teer ci diggante Kasumay la Reine de Saba ak naataango yi ñu ko àndal. ndeysaan Kasumay la Reine de Saba ak naataango yi ñu ko àndal ñu ngi ci 200 mètres bi bu ñëwee dañuy dellu tuddee Mba Seck Mbaye ñëw na tamit Koso lan ngay wax ci 3 ans yi. li may wax ci 3 ans yi mooy Kasumay ñëw na ci kanam la Reine de Saba mi ngi en 3e position waaye Damel Amadou Ngone Sabel mi ngi en 3e position ba léegi Kasumay 2 moo nekk ci kanam ba léegi waaye la Reine de Saba ak Kasumay doon nañ benn fas dawal nañu ñamu bët. ndeysaan la Reine de Saba ak Kasumay ñoom ñaar ñi ngi rawante Diofior ñëw na 3e position Louga wala Diofior non Diofior la Papa Sall Kasumay génn Diofior moo ñëw 3e position. Kasumay génn na Fall Picc mu rey gaynde moo ko war Otu Demba Seck Mbaye ñëw na Louga ñëw na Otu Demba Seck Mbaye ñëw na 4e position ma jóg. Otu bi ñëw na 4e position waaye freiné na dawal nañu Louga waaye Kasumay a génn Kasumay la Reine de Saba ak Diofior Kasumay la Reine de Saba ak Diofior. Kasumay yokk na distance bi de. Kasumay yokk na distance bi. Kasumay yokk na distance. la Reine de Saba ak Diofior. Kasumay yokk na distance bi. Kasumay la Reine de Saba ak Diofior. mi ngi tourné. bu ñëwee tekki la Reine de Saba ak Diofior. Kasumay mi ngi ci kanam mi ngi ci 200 mètres bu ñëwee tekki Kasumay mi ngi ci 200 mètres bi bu ñëwee tekki attention les is Kasumay premier Kasumay deuxième Diofior troisième la Reine de Saba quatrième numéro 8 nekk ki nga xamante ne mooy Louga Lo cinquième numéro 11 nekk ki nga xamante ne mooy Black Motor. waaw Baye Sall maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar Saliou course bu neex la ñu daw ci plus de 3 ans yi rawante technique et tactique Fallou Diop day confirmer ne na meilleur jockey moom la da koy confirmer waat ndax tey boo gisee ni mu dawal Kasumay 2 xëy suba 3 ans nga vidé ko dawal ko xel woo xamante si 1650 mètres ba am ci ndam loolu jockey professionnel moom moo ko mën dëgg la nag ay fas écurie ñi ngi woon ci ginnaaw ku mel ne mën naa cee gis ku mel ne Louga Lo ku mel ne Diofior mais teewul dafa dawal ak professionnalisme ba am li mu am. mais dafa génn fas bi neex wala Louga Lo la doon defaral. waaw dafa génn fas bi neex waaye fas yi ëpp newoon ci ginnaaw ñoo ëppoon avantage tey pour raw course bi waaye fas parfois da ngay ñëw pour def ko lèvre mu dàq fas yi nekk ci ginnaaw te tey loolu laa gis tey ci Kasumay 2. ñu koy dàq ba mu teer. kon sa loolu xajul ci xel. Fallou loo rawante tey ci Kasumay 2. waaw di santaat yàlla di gëlu si yorante bi rek di sant sama ñaari waajur waaw Kasumay tey benn fas sooy xool moom laa doon rawanteel mi la Reine de Saba dafa jig li gënt bon départ ma topp ko
ba ma toppee ma xam ne kii géej jóge na reposement daw si naa ta daw si wul kon lu muy def nii du dëgg si moom kon baa ma yokk loo xa dawal nga si 2 ans def naa erreur ndax fas am na fas waa ngi si moom tuuti ba ma ñëwee damaa waroon a dem mais dew ma damaa toogaat si moom ba mu jël 2e suufalam looloo tax ma raw ma ko. bi nga génnee ñëpp yaakaar ni Louga loo ngay xalal wala dara noo def ba teg si en tant que nga war 3 ans dawal si ko ba mu teel ñu lay dàq ba mu teel kenn jàpp la. waaw gis nga sant yàlla rek ndax loolu dañ koo liggéey avant ndax xam na ni li moo ñu arrangé bu ñu jugee nañ dem kanam ndax téye nañ ko ñetti yoon mi am 2e kon bu ñu génnee dem avantage sam la ñu def ko yàlla maa ngi si ndam di sant bu baax. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Trufus yi ginnaaw bi nu sant yàlla bu baax a baax. waaye nag Babacar Mar tey ñu nekk suñu 9e journée tubaarkàlla macha allah ñu nekkoon ci weer wu am solo muy weeru koor nga xamante ni mi ngi tàggoo. kon tey émission bi li ñu koy ubbee Babacar Mar mooy ñu ngi baalu ñëpp ak ñun ñëpp baal ak képp koo xamante ni nekk na yow ci course bi ñu def dara loo xamante ni naqari na la wala yëngu sa bopp ñu ngi lay tàllal suñu micro ak suñu kaddu di la baalu ak di ñaan yàlla 10e journée bi ñu nekk Babacar Mar weeru koor lañ nekk ñaan dafa am solo ñu ngi ñaan yàlla nañ am 30 journée yi ñu amoon ci barke yonent yàlla Mohamed ko sa peex. jërëjëf Papa Sall ñoo ngi ñaan yal na yàlla def jàmm waaye tey danoo dawal sunu 10e journée tey waa course hippique danoo def tey 10e journée bi mu nekk samedi tey ñu dawal samedi sunu 10e journée fii ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop waaye ñoo ngi félicité ñëpp di félicité propriétaire yëpp gis ngeen sànq rawante bi nu mu tëddee wax naa leen ko première course bi Père de Fit moo raw ñu ñëw ci 2e course bi tout de suite plein de 3 ans Kasumay 2 raw ñoo ngi félicité Omar Bao di félicité Jo waaye di félicité waa équipe Lamba Fa di félicité Pape Sall tey amaat nañ gan président Cheikh Tidiane Niang tey nekk mu demoon ci Umra tey ñëw na fekk 10e journée bi tey ci fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop ñoo ngi leen wax ni dañuy teg foofu sunu baaraam ñoo ngi noonu di waaj a takk groupe 3 bi dañ cay dem ànd ak Mar le pro. mais Babacar Mar koso li wax ci rawante bi dëgg la dañu dawal premier course périfil raw waaye gis nga bi ñu dawalee poids de 3 ans yi Ikiri Lamba Fall dañoo tegaloo Ikiri Lamba Fall nag bu ñu tegaloo kenn du wax gulet waaye nag Babacar Mar ñu ngi jàkkaarloog président Cheikh Tidiane Niang barki Demba Ndiaye rek mu siyaare ji yonent bi ànd ak sunu yaay Adja Cuuc ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare mbooleem lu mu jëlee Màkka ci tuyaaba yàlla na ko bokk ak ñun ñëpp mbooleem lu mu jëlee tuyaaba ci Màkka yàlla na ko bokk waa course hippique yëpp. ñaaw bañ na ku la am jël ci gore mu doon jaay kon ma jënd jaay nim jaay du la mën Fatou Bawo gore bu doon jaay kon ma jënd jaay nim jaay du la may Fatou ma jaar Bawo Anta Njaay ma joojo benn doomu yaay aji baawo ma siri Anta Njaay la Fatim Anta Njaay ma joojo benn Fatou papa Adama yi baawo gaa yaa ngi rang gaa yi jóg nañu 3e course bi jóg nañu groupe 3 ñoom ñoo koy daw 18 partants lañu war a daw ci distance su 1650 mètres Papa Sall xëy fatt bakkan la xaatim laa gis ci kanam kii ma gis ci kanam daa mel ne xaatim la Papa Sall dawal nañu xaatim ma ñëw ci talal mi waaye xëy fatt bakkan la fas wu ne boo xefee li lay romb doog a gis li dawloo sama yaram na bi ñuy tolloo ci xormaal xombal bi la Sarak di ñëw Sarak ñëw na Sarak ñëw na ma ñëw Sarak ñëw na waaw Sarak ñëw na 2e position Sarak mi ngi 2e position gars yi def nañu benn tànk 1650 mètres la moo tax tey groupe 3 bi dañuy fatt bakkan ñoom ñëpp tey groupe 3 bi am na lu xew na nga yokk Touba Belel ñëw na
waaye ba léegi Zarak ba léegi moo nekk ci kanam Zarak moo nekk ci kanam waaye attention Xaatim dikk na dawal nañu Xaatim mu jóg dawal nañu Xaatim. dawal nañu Xaatim dawal nañu Xaatim ma jóg. dawal nañu Touba Belel. dawal nañu Touba Belel fas yaa ngi tolloo waat ak ñun. la ilaha illallah ana set. lii mbaa jàmm la tey groupe 3 bi seen xel yi métti na de Xaatim a ngi ci kanam de Xaatim Zarak mi ngi deuxième position Xaatim Zarak a nekk deuxième position laa ilaha illallah Xaatim ak Zarak mi. agsi nañ ci talal mi wuti ndogu jot na ñu ngay jàpp Xaatim Zarak la ilaha illallah Xaatim Zarak ma jóg mi ngi yokk distance bi de mi ngi yokk distance bi ci talal mi koso. Xaatim yokk na distance bi waaye maa ngi gis Baraka 2 en deuxième position waaw Laurado en deuxième position Baraka 2 en troisième position Zarak en quatrième position ba léegi Xaatim mi ngi ci kanam Xaatim jox na leen distance bu sore. Xaatim distance bi mu joxe dafa bari Baraka moo joxe deuxième position mais Xaatim moo nekk ci kanam Xaatim xel yi matt na Xaatim mi ñu ngi doon ci 200 mètres bu ñëwee lay tekki mi ngi doon di ñëw si 200 mètres bu ñëwee lay tekki Xaatim xel yi bënn na Xaatim xel yi bënn na Xaatim mii xel yi bënn na Xaatim mën naa daw Xaatim mën naa daw première Xaatim deuxième numéro 13 nekk ki nga xamante ne mooy Baraka 2. tey Xaatim ñëw raw tey lan nga ma mën a wax ci loolu. waaw Xaatim dafa wane ni mu dawee laafaaf mooy sama yaay kum raw nañ naan jaadu na te da ko wane fi ay performance dem reposement bàyyi fi Baraka 2 di raw bi mu ñëwee nag mu wan ni ko li nga yor maa ko moom moo tax bi mu ñëwee Xaatim dafa raw premier. est-ce que yomb na ci fasu wu mel ne Xaatim mu dem reposement ñëw joxe distance bu toll ci 4 longueurs est-ce que tey loolu yomb na ci fas wu mel ni Xaatim. yombul mais dafa dawee day direct parce que yaayam laa faafu 3 quarts pantagruel la moom mu nekk 7e Tiboutin moo tax tey dafa wane ni dafa bëri direct moo tax tey bu ñu nee booy bi dafa ko muñal rek ba ñu romb li ngi rek mu génn bu ñu laal examen rek la génn dafa génn ba tey ba ñëw kenn raw ko deuxième bi nag nekk Baraka 2 bi nga xamante ni moo doon raw avant Xaatim. ne dafa yor ay sponsor ku mel ni Sidi Ndaw transitaire moom sponsor am la. Omar Bao borom urgence cardio. Omar Bao Junior borom urgence cardio. Taalibe Sëriñ Muntaxa Mbakke. sama mag la sama xarit la. waaye maa ngi seede yéen amateur yi. maa ngi seede yéen amateur yi. ngeen ñaanal ma ci yàlla suñu borom. ba lépp lu ñaaw du jóge ci moom. ba lépp lu ñaaw bu mu jóge ci moom. waaye maa ngi leen di seedeel ni Omar Bao mii toog. waaye maa ngi leen di seedeel ni yéen Omar Bao mii toog. lu mu maye ci àddina sama xol sedd na. lu mu maye ci àddina rek man Mara sama xol sedd na ci. kii ci kàmb gu xóot la ma fekk. ndax moom Omar Bao mii ci kàmb gu xóot la ma fekk. may ma loxo ma génn. may ma loxo ma génn kàmb gi. ki nga xam ne mooy Sidi Ndaw. nee ki nga xam ne mooy Sidi Ndaw. daf maa fekk may góorgóorlu. daf maa fekk may góorgóorlu. mu jël ma ci bergerie ni ma kaay di liggéeyee. mu jël ma ci bergerie ñëw ñi ma kaay liggéey fii. ñooñu li ma boole ak ñoom. nee ñoom li ma boole ak ñoom. fii ak may dem Daaru Salaam dara. fii ak may dem Daaru Salaam dara du ko yàq. jug nañu pirisan yee jug nañu. pirisan yee ñu ngi teg noonu ma jóg waaye maa ngi seen black maa ngi seen kii as waaye ma jóg gars yi essayé nag ñoom ñëpp seen xel yi métti na waaye ñu ngi ci tàllal bi nag ñu ngi tàllal bi ba léegi kenn demagul bàyyi sa pirisan ci diggante black ak ki nga xamante ne mooy King Kass soleil d'autres doblesse ak ki nga xamante ne mooy la solaire ak Somi. la solaire ak Somi ñoom la ñu ngi nekk 5 partants war daw ci distance 1650 mètres. ñu ngi tolloog 200 mètres bi nag waaye nag instant yi kenn ku ne da ngaa sëkk sa morom. attention King Kass attention King Kass. attention King Kass waaye nag bu ñu ñëwee dañuy dellu ma jóg ndax tey doon yokk seen distance
tey loolu yokk distance bi. Balak moo nekk ci kanam waaye Kinkaas mi ngi ñëw en deuxième position bële Balak. laay numéro 1 bi nekk ci kanam Balak moo nekk ci kanam Balak Kinkaas Balak mi tey bala moo raw Kinkaas dana wax lu service Balak Kinkaas Balak Mansour Diongo ko moom dimanche passé moo leen rawoon Balak a ngi ci kanam dafa mel ni moom a jéey moo ko war la ilaha illallah. Balak mi bi lii ba jàmm la Balak Kinkaas dañoo tukki bàyyi fas yi bi ñu tolloog jaaba bi ñu tolloog taaba bi ñu tolloog talal mi nag Babacar Mar foofu la wuti ndoo ko jotee ndax bu ñu ñëwee day téye waaye Balak ñëw na kanam nag Balak ñëw na kanam nag. mais Balak mi mën a daw de Balak mi mën a daw de Mansour Diongo. Balak bu Mansour Diongo Balak jox na leen distance bu sore waaye Balak tey dafa sens que Momar Dieye moo ko war. dawal nañu Sami waaye Kinkaas ñëw na waaye dawal nañu Sami troisième position. dawal nañu Sami mu ñëw ci troisième position bi waaye Sami jege na Kinkaas Babacar Mar Sami jege na Kinkaas. Sami Adama Ba ko moom ndeysaan borom di kese gi jaay na moo ko moom Sami ñëw na ci kaw Kinkaas Sami ñëw na deuxième position Sami Kinkaas Sami ñëw na en deuxième position waaye Kinkaas mi ngi en troisième position Kinkaas nag daa mel ni luy tar na ngay Sami ñëw na waaye ki jiital fas yi mooy kan Sami ñëw na Balak ñëw na Sami ñëw na Balak ñëw na Kinkaas ñëw na Sami ñëw na Balak ñëw na Kinkaas ñëw na. daa yaa ngi noonu ci 200 bi teg si. naan góor yi 10 pourtant lañu ci diggante ki nga xamante ni mooy Taïf Amine Auguste Ngone Latir Dieyna Ndiouga Fall Buraax expert Lat Fatim Daaru Xudoos ndeysaan mu mën a daw la waaye Auguste ginnaaw bi gaa yi jug nañu Papa Sall expert génn na defati na baaxinam expert génn na waaye Dieyna 1650 mètres Dieyna ñëw na. Dieyna mi ngi 4e position waaye Daaru Xudoos dem na. Daaru Xudoos ñëw na roof bi Daaru Xudoos maa ngi seen Ngone Latir Dieyna mi ngi toog ci 4e position bi waaye nag gis nga ki nga xam ne mooy Auguste mi ngi toog ci 6e position bi mu jóg peex looloo daw la sama yaram. ndeysaan Daaru Xudoos génn na waaye expert àndandoo na ki nga xamante ni mooy Dieyna àndandoo na Taïf wala Taïf génn. Taïf génn daa mel ni. Taïf Daaru Xudoos. Daaru Xudoos a génn. tey ma jóg dimanche bi ñu génn dañoo seetaan expert bu xeex tey moo tax Taïf ak Daaru Xudoos reyante expert lëng expert waaye gis nga Ngone Latir ak Dieyna ñi ngay jaar ci double Ngone Latir Dieyna jaar nañ ci gaz bi waaye Auguste mi ngi 4e 5e 6e position xaw ma 7e position àndandoo ki nga xamante ne toog fa kala masala mooy Lat Fatim àndandoo ak Lat Fatim la ilaha illallah expert génn la ilaha illallah expert génn comptable génn na ñi ngi génn expert génn mooñu expert génn expert dawal nañu Daaru Xudoos dawal nañu expert dawal nañu Ndiouga Fall dawal nañu expert comptable dawal nañu Auguste ndeysaan dawal nañu Ndiouga Fall dawal nañu Ndiouga Fall expert mi ngi yokk distance dawal nañu Ndiouga Fall expert mi ngi yokk distance bi dawal nañu Ndiouga Fall Daaru Xudoos ba léegi mi ngi distance bi expert mi ngi Babacar Mar li ba jàmm la expert mi ngi yokk distance bi expert dem na expert comptable dem na expert dem na expert comptable dem na expert comptable dem na expert comptable dem na mi ngi yokk distance bi expert comptable dem na expert a ngi yokk distance bi Daaru Xudoos mi ngi rayante Daaru Xudoos a ngi rayante deuxième Daaru Xudoos a ngi rayante Auguste a ngi ñëw expert comptable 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 premier expert deuxième numéro 4 nekk Ngone Latir troisième Auguste quatrième Daaru Xudoos raw na leen expert comptable raw na leen Babacar Mar jël Omar Ba ak ñoom ndeysaan fi mu toog jógewu fa jël Omar Ba ak ñoom
reela lépp ci fo ak reela buñ la gaañee muñal boo ko gaañee daalal. waaw di sant yàlla rek di julli si yéen di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. sant Serigne Mountakha Mbacké di sant sama waa équipe Lamba Fall gépp di sant Adama Bao Mor Bao ñëpp vraiment Adama Bao semaine bi sonn na ci fas yi lool paate maa ngi koy may di ko may Pape ñoom ñëpp ñoom gàtt ñoom ko may ñëpp pikk sama rakk Fallou di ko may ñëpp di sant Omar Bao bu baax Adama Bao. lan moo tax fas yi di dem ca départ ba nga commencé bloc te fas yi dawagun ba pare. parce que dama xam lañu ma rawee dimanche xam naa liggéey bi dafa des prépare naa semaine bi passé dawaluñ ko mais dimanche bu la rawee de compétition yi desoon rek damaa teggi lu ëpp rek kese damaa teggi lu ëpp rek ñu raw ma mais xamoon naa su ma ñëwee raw da nga yokk opa bi waaw loolu lépp laa yokk di ñu raw xamoon naa su ma ñëwee damay raw gars yi jërëjëf sant ñëpp di leen bëggee ñëpp nag di ko may Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg daan dëgër jaaji tey nan nga may jàngatee Nargo yi gis dégg naa sànq avant Nargo yi daw nga ne expert distance bi ñu joxe kenn mu du si dégg muñal lan moo tax nga wax loolu expert li mu daw mooy 2 ans amul deuxième 3 ans amul deuxième 2 ans distance 1200 mètres la kenn musu ko cee raw 3 ans 1150 mètres kenn musu ko cee raw moo tax tey bi mu ñëwee def ko Soudan sa dimanche moo tax ma xam ne tey paytanaa bu sérée la moo tax tey ma boole ko ci favori yi xam ne tey du neex a raw ndax loolu mooy valeur am. donc tax la nga waxoon la nga prononcé woon loolu am na. waxoon naa du neex a raw ndax doomu Seybaan Fos la yaa mooy comité jox doomu Karouza la tey xamoon naa du neex a raw. xam nga boo xoolee expert dafa doon benn favori boo xamante ne day yeewoo écurie Lamba Fall nekk fas boo xamante ne 2 ans li mu fi def kenn naa table ko bu ñëwee 3 ans tamit def lu kenn mës a gis kon bu ñëwee groupe 1 bëgg a aw yeneen beneen yoon rek dañuy tiital la ñuy jaaxal yaa ngi comprendre ñu andi ko premier journée mu daw raw deuxième journée mu confirmé mais homologué wuñu ko après mu ñëwaat di 4e ñëwaat ci waat 4e ñu jaaxle loolu parce que booy xool dafa bokk suñuy favori yaa def tey préparé na nga mu ñëw wala si 1650 mètres mais nag ñun du ñu jubilé parce que xam nañ lu ñu yor te xam nañ lu ñu liggéey ba ñuy liggéey 1650 mètres taxu ñu woon jug mais dafa jotoon pour ñu wane leneen loo xamante ni il faut gars yi delloo ñu fa ñu nekkoon parce que écurie Lamba Fall du écurie bu ndaw te comme expert doon na fa soo xam te ni ki waru ko di indi si nga xam te ne ay caaxaan di daw di place ay 4e ak yi loolu parce que nag fas la comme fas yëpp mais valeur am ku ne xam ne lu mu doon daw ëpp na tey nag daw na raw premier gis nga wax ji ni mu bare tey expert ni mu def tey lan nga ci mën a leeral waaw mooy course moom xam nga li ñu wax rek utante ku ne day ñëw defar indi que le meilleur gagne rek la ñu wax mais loolu la dañoo defar rek xam nga kenn ku ñu su ñarawee dimanche bi nga xam lañ ñarawee nga dem defaru jiwaat soo ñëwee day yomb loolu dong la amul leneen liggéey rek keese Babacar Mar avec Adama Bao kenn du moom nag kenn du bata Babacar Mar c'est le meilleur victoire bi moom laa ko déjee maa la wax loolu c'est le meilleur c'est le meilleur donc may rafetlu tam tey bi ma ñëwee gis sama papa di sama lépp muy tonton ñaar moom nga xam ne sama lépp la wax dëgg yàlla moo tax mu ñëw toog ci wetam ma koy rafetlu loolu mu am fu mu ko teg nag wax dëgg yàlla muy lu yàgg donc loolu ma sedd sama xol lool wax dëgg yàlla tonton Paris waaye Adama Ba tey dafa sonn dimanche passé gi ngeen xamul lu mu ndogu dañ ko dóor ba xamul fu fi teg tànkam Touba léegi nag moo tax ma ne ko kaa ñu dem Touba dañ demee Touba ci sëriñ bu mag bi muy sëñ Mountakha Mbacké ibnu Khadimu Rasul suñ ko ñaanee ci gusu bi dara fa lañ ma ne ko duñ demee ci sëñ Mountakha Mbacké Khadimu Rasul mi nga xamante ni mooy sëriñ Touba di sama lépp loolu du ko defee duñ demee duñu ñaanalee danañ ñëwaat parce que mais lépp ci cadre fo la rek waaw man moom gis nga ku ma raw ak ku ma raw laa yemale man damay foo rek yàlla xam na ko ku raw dama la ko yéene parce que man ni ma koy waxee yàlla laa jël seede bakk alxuraan dama woo kuus amatuma lu ma ci mën a rawati grand prix chef de l'état côte moo ma dédoon ci kuus famille Bao depuis 1965 te raw nañ ko 2 années tegle ko 2 fois 2 années consécutives ak grand prix bu dul grand prix ji ne raw nañ ko fii donc man léegi sama diggante ak yàlla lu ma ci am rek bénéfice la waaw lu ma ci am rek dama naan yàlla moo ñu ci ko dolli muy yeneen écuries yi tam parce que yeneen écuries yu mag yi tam ñëpp a ko fi raw que muy grand prix chef de l'état donc moo tax ñun ñëpp war nañ xoolaat toogaay bi ñu lépp rafet parce que du rafetee suñu njëriñ la jëm course jëm kanam yéen ñi xoolal li ngeen ciy daj yéen ñi journalistes yi yéen a ngi def lu nekk bu course jëm ku nekk yaa ngi créé sa site ku nekk yaa ngi def ay reportage malgré nag ku ci nekk am nga foofa mais man ku nekk fa nga fa dama la koy nangul
koso mi sama rakk la tànk da nga ñëw mu ne la Oumar sama papa la na ma jox sama suukar ko ma ne ko danaa ko jox dafa pourtant àndul ak man mais fa mu fa dama koy nangu parce que ñëpp benn lañ ku ci nekk nag di nga am fa xanaa ku ci nekk doy sol sa yére sax doo ko génne di nga xool yére bi la dàqal nga sol ko man ci cadre boobu nag laay xoolee sport mais du ay xiiroo ay ŋaayoo niveau boobu kenn nekkatu ci sama diggante ak yàlla dama woo li ma lay wax course lépp luñ ci amate rek bénéfice la bàkk alxuraan cey wow turu gars yi jóg nañu Babacar Mar ñu ngi ci talal mi gars yi jóg nañu ba léegi dafa mel Sanu Sall lañ dóor mu génn Papa Sall Sanu Sall lañ dóor mu génn deuxième laaw waaye laaw mi ngi ci gars yi jóg nañu gars yi ñu ngi tourné Sanu Sall génn na deuxième laaw tubaarkàlla masala Sanu Sall génn na deuxième position laaw ñu ngi toll ak tournal basket ba Koso ñu ngi toll ci tournal basket ba Sanu Sall moo nekk ci kanam waaye en deuxième laaw Sanu Sall bu Omar Bao Junior waaye seen naa baax mi nga en quatrième position Papa Sall ba léegi Sanu Sall moo ngi ñëw waaye en deuxième position Sanu Sall génn na moo ne ci kanam waaye gars yi dawalaguñ de dañoo téye rek li dawloo sama yaram xoolal ki nga xam ne moo yor la ilaha illallah lii ba jàmm la la ilaha illallah xool Abdou Diop laaw ñëw na la ilaha illallah docteur Diène xarañ baax bel ñëw na Babacar Mar rawante bi daw na sama yaram atte nu ma lii waaye ba léegi Sanu Sall mi ngi ci kanam waaye seen naa baax deuxième laaw ba léegi Sanu Sall mi ngi ci kanam Sanu Sall ba léegi mi na peloton mais dawal nañu baax nag dawal nañu bel bu Abdou Khadir Mbaye jili dawal nañu docteur Diakhariñ baax ñëw na dawal nañu bel docteur Diakhariñ ñëw na jaar na jawdu rappeyas ba Babacar Mar docteur Diakhariñ jaar na ca péage ba deuxième Marie Pierre troisième Sanu Sall quatrième laaw bel ñëwul bel en deuxième position docteur Diakhariñ en première position bel en deuxième position docteur Diakhariñ ñëw na docteur Diakhariñ ñëw na docteur Diakhariñ bel troisième position baax quatrième position nee nañ kaar docteur Diakhariñ Marie Pierre amateurs yi jërëjëf mbokki Sénégal jërëjëf ñi nga xamante ne ñooy taxaw di seetaan émission jaabal tey bi ñu newee suñu 10e journée fii ci hippodrome El Hadj Ndioma Koor Diop borom Ganaañe gis nga li fi xew bi ñu dawalee première course bi ki nga xam ne mooy Papis Niang dafa raw ñu dawal deuxième course nag Omar Bao raw ak naataango yu ñu àndal Sidi Ndaw ku nekk soo limee Babacar Mar da ngay guddal waaye li dawloo sama yaram mooy musuma dégg soo parfois bu raw ñu ne ndam li kooku may mu ne Babacar Mar waaye li dawloo waat sama yaram mënuñu fee jógee barki Demba Ndiaye nit ñi di dem fu nekk Omar Bao jël ñu yóbbu ñu ci kanam Serigne Mountakha Bassirou ñu ndogoo ko soxna Baali bi ñu demee ci kër sëñ Bass ba ñëw nga dégg kàddu yu baax yam fa yëkkati ni bi ñu ngi demee sëñ Bass Serigne bi mi ngi may leeral sama diggante ak Omar la mu wax nag du ma ko waxaat lépp leer na Omar Bao Junior ak naataango mi mu ko àndal yàlla na yàlla guddal seen i fan ca may leen wër Babacar Mar ba dimanche ak jàmm waaye nag cey seen course bu leen ko fàtte korite nañu fii la ñuy jàkkaarloog yéen ànd xale bi fekkul indépendance ay ca jërëjëf